حسبي به وبطه حسبي بشيخ تجاني. te Sénégal nag ni ko Maodo daan waxe dañu bëgg aada waaw ñoom dañu jiital aada te xamuñu yonent bi ba mu ñëwee fekk na boobu aada yi des dell ca Makka waaw gis nga li ñuy bëgg aada Makka ñoo nu ëppoon aada téeméeri junni la waaw parce que Makka ku génn ku war a romb tey ajaratu aswad am na yëre boo war a sol waaw ku dajeeg jigéen daal di duggaat ni moom góor a tëjee ku dajeeg góor daal di duggaat yooyu si ko mu ñëwee ni lii lan waaw ñu ne ko maam yëkk fi bàyyi te boo ko bëggee dindi doxal sa mission dana jax mu ni kon nañu xool ya ca rafet ñu bàyyi ko ci yi ci ñaaw ñu dindi ko waaw waaye bi mu dindee dindi mujj na ya mu waxoon ni nañ ko ca bàyyi diine nangu ko arrangé wul woon kenn ndax ñoom ya ñu bëggoon muy seen maam yéen nañ daan def balaa nit di génn nu rey ganaar jël deretu ganaar ga sotti jël bopp ganaar ga jox ko mu dugal ci saagam waaye jëm ak moom dëkk ba nu ni ko bàyyi la yu kenn xamul waaw yu kenn xamul waaw te tey dem nañu ba ñu topp loolu ba nit ñi fàtte ni alxuraan lépp mi ngi ci waaw xamuloo yonent bi moo tax mësul bindal nit téere yonent bi mësul bindal nit téere waaw mësul jël kayit bindal nit téere alxuraan am nañu daal ñëw ni ko ay yi la sa borom baaxee xanaa doonu ci bindal lu nu yor def ko suñu ngànnaay waaw mu ni lu ngeen koy doyee ñu ni ko dañu ko bëgg musloo mu ni mën nga ayatul kursi nga ni waaw mu ni mën nga la xajjaakum nga ni waaw mun la mën nga ixlaas nga ni waaw mun la mën nga fallax mën nga naasi nga ni waaw mu ni dee ko jàng mu ji ñu ni lu mu ciy bañ mu ni mooy bind ko ba noppi nga dugal ko ci béréb bu sell waaw bind ko ba noppi nga dugal ko ci béréb bu sell loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan bañ waaw waaye gis nga ñun moo tax Serigne Cheikh waxoon na benn jamono ne est-ce que waruñu ñu woon sax islamisé waat ñu bari nee na mere ko an déggal nu nuy ay jullit ba noppi mu ni parce que nee na da ngay gis benn imam bu taxaw war a jiite minbar mais mi ngi takk ndomb ca ndigg ba mbagg béjjënu xar béjjënu nag béjjënu bëy lu ne mën ko tax te loolu diine nanguwu ko waaw loolu diine nanguwu ko waaw béjjën yooyu yëpp ku ko takk ak yax yooyu ñuy takk boo jullee yàlla du ko nangu waaw dëgg la réalité la te nun dem nañu ba dañoo boole loolu ci diine ay ku ñu fal imaamu mosquée bu mag sax moom ngay njëkk wuti waaw dañu naan dem ci yàlla mu recevoir la nga ni da ngay wut gàllaaj pour bañ ko la fi jël te yàlla mi ngay dem ci moom mooy le protecteur moom yàlla wallahu yaxsimuka min annaas waaw lu jar a jàngat la waaw waaye gis nga nun dem nañu ba def loolu aada boo xam ni aada dëgg la waaw waaw ndax fàtte nañ ni alquran li ci nekk moo gën a efficace lépp waaw alquran li ci nekk moo gën a efficace lépp saxaaba yi bu ñu daan bëgg gañi jihaad suñ ko daan bëgg gañi mais ñoom dañ daan utiliser secret mystique saxaaba yi dañ daan ànd ak yonent bi utiliser secret mystique mais xam nga lan mooy seen secret mystique wala xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim hasbunallahu wa ni'mal wakil moom lañ daan utiliser waaw moom lañ daan jàng ku ko ci jàng bu demee gañe ay adversaire alquran la kenn du ko rejeté te yooyu ba léegi mi ngi dox di opérationnel waaw waaye ñun tey weesu nañu domaine boobu waaw ñun tey dem nañu bëggëm beneen organisation bëggëm leneen moo tax bis bu nekk nga dégg ci ay victimes yu dul jeex waaw bis bu nekk nga dégg ci victimes yu dul jeex waaw ñoo xam ni dañuy dajale seen xaalis yóbbu ci nit defal ma lii rëddal ma nangam mu toog di rëdd te la muy rëdd bu ko mënoon boppam la koy rëddal moom ba am élévation boo xam ni dootul tal di rëddal kenn yoo xam ni du wàllu diine waaye dañ ko gëm waaw dañ ko gëm loolu moo ñu sonal waaw dañ ko gëm mu nekk business bu mag waaw waaw da ngay gis ku bàyyi sax liggéeyam bàyyi entreprise am bàyyi lépp dem wut grand bu sol dajale ay béjjén yu samp woon ca buntu kër ga bu ñëwee rek mu naan nangam bii nii lay demee nit ñu ne ak am xam-xam fekk ñu am xam-xam am na ci loo xam ni tàllundu ko sax Mouhamed El Cheikh Jarama borom Medina Cheikh Jarama Seydi Mouhamed El Cheikh Jarama borom Medina Cheikh Wa sang bi est le seul mais pour une âme vivait sans écueil et la rédemption du cœur sang bi est le seul remède pour une âme purifiée sans écueil et la rédemption du cœur.